أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santaat yàlla bi nu mayee nu fekk waat jotaay bi di ko ñaan mu nangul na ko te defal nu ci njëggalam ak yërmandeem ci daraje sëriñ bi. ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci alwird di ponk bu rëy ci tasawuf ñu tàmbali woon ko ba am ci benn jotaay insha allahu taala fas na yéene wéyal ko. waaye bala noo dugg nag ci xamle wird ak yu ñu demee am na ñaari mbir yoo xam ne bëgg naa ko tàmbalee bi ci njëkk nag mooy jëmmi wird dafa laale ak zikr laale itam ci ak gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci dul ay nelaw moo tax ñaar yooyu la ñuy njëkk a taxaw zikr nga xam ne moom mooy wird foo ko fekk ab dog la ci tudd yàlla ab dog la ci zikr ab dog la ci tudd yàlla. wird yooyu nga xam ne nag yonente bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallama moo ko jox borom tarixa yi jox gam leen ko jox ci lu ay nelaw loolu ba tey lu mat di taxaw la ndax ñi weddi tarixa yi daanaka loolu mooy seen jafe-jafe ci tarixa yi mooy gis yonente bi ci lu ay nelaw dañ ko mënta jàpp xamuñu ne daal mën a nekk te muy lu mën a nekk lu ami tegtal lu sax loo xam ni maanaam boo dem tegtal yëpp da koy saxal rawatina jamono ji moom daa gën a wér te gën a leer te gën a bari ay tegtal moo tax loolu faaw ñu taxaw ci bu ko defee zikr nag mooy jiitu zikr moom mooy ndey wird ndax wird mooy zikr boo xam ni dog boo xam ni ci tudd yàlla boo xam ni da nga ci am ndigal jële ko ci koo xam ni daa am ndigal ca yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loolu gis naa ne moo tax ñaar yooyu ci lañ njëkk a taxaw doog a àggale nag ci jëmmi wird xamle geek ak doog agsi nag ci wirdu sëñ bi ak yéen demee njëkk loolu itam am na ay mbir yoo xam ne xëy na bëgg naa koo leeral mooy léeg-léeg ci gëstu da ngay jëlee ci koo xam ni da nga koy wóolu man yàlla def na lu bari lu may jëlee ci nit faaw dinaa jéem a xool cosaan la fa mu ko jëlee moom waaye day am ñoo xam nag da nga leen di wóolu ci wàllu gëstu ak xam seenu njàmbaar ba tax na nga tàyyee dem ci ñoom seen delluwaay loolu nag léeg-léeg dama seetlu ci fan yi ay mbir yoo xam ne seetlu na ndekete ay njuumte am na ci maanaam ñoom boo delloo ci delluwaay da ngay gis ne maanaam delluwaay ba wuute na ak ñoom li ñu wax loolu am na ci lu mel ne ci ginnaaw bi ñu waajal gàmm gi jataay bi ñu defoon ak Baye Galas Mbakke li ñu doon wax ci imaamu Suyuti wax ne maanaam xaafis bu ñu koy wax mooy ku mokkal téeméeri junni xadis loolu maa ngi ko jëlee ci Xasan ibnu Ali Saqaf moo ko indi ci kenn ci téere mi ginnaaw bi nag maa ngi doon wër fi ko Suyuti waxe waaye Suyuti maanaam wax na lu ko nuru waaye waxiwu ko comme noonu ni ko sëñ ba indee loolu moom laa seetlu teewul nag jëmmi wax jooju moom sax na ci ay delluwaay yu bare yoo xam ne dañuy wax sax ittifaaq la ñuy wax maanaam dañ cee dëppoo muhaddisoon dañ cee dëppoo loolu am na lu ma ci bindoon yaakaar naa loolu leer na ci waaye dama ko seetlu ci yeneen mbir itam lu mel ne tey daaw ci bi ñuy wax ci rabion safar bi ñoom sëñ soxe bu ñoom ñi daan def bi muy wax ci xatmul awliya dama ja wax ne imaamu Sha'rani dafa wax ne xatmul awliya ci bisu nisfu Sha'ban lay gane loolu ba tey dama ko jëlee ci koo xam ne ab gëstukat la waaye ginnaaw bi ma seetloo imaamu Sha'rani la mu wax mooy mahdiyu la wax ne ci bisu nisfu Sha'ban lay gane waaye waxiwu ko comme ni ko sëñ bi waxee loolu ba tey seetlu naa ginnaaw bi itam seetlu naa lu mel ne tey waxoon naa ne ci jataay boobu rek wax naa ca ne
Muhyiddin Ibn Arabi wax na ne xatmul awliya maanaam nit ku ñuul lay doon maanaam lay du bokk ci arab yi bokk loolu ba tey bi ma seetloo gis naa ne Muhyiddin waxewu ko noonu ci insha Allah dawaayir yaakaar naa téere bi dellu naa ci xam ne téere bi am naa ko loolu nag ak lan ak waaw ak am na ci loo xam ne moom jataay bi wees ci wird bi rek doon naa ko wax mooy Cheikh Abdoul Aziz Dabakh am na xise boo ci nettali xise boobu nag nekkewul noonu itam ci Ibris waaye sunu ustaas bu baax ustaas Cheikh Tidiane Gaye laa daa dégg mu koy nettali ustaas Cheikh Tidiane Gaye nag ku jàmbar la te bari lum yër te bari lum xam ci moom laa ko déggee woon moom nag waxut na ci Ibris la ko jëlee itam loolu mën ta cee bàyyi xel xëy te moom ku bari lum yër la loolu nag maanaam bind la ci wàllu gëstu maanaam li ngay jëlee ci nit moom wala nga jëlee ko ci ab bindkat léeg-léeg am na ñoo xam ne danañ xóotal ba luñ la wax moom daanaka moom jur sax vérifié waat waaye yu mel noonu day am day am moo tax di suñu war a wax ne wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu mooy njuumte yu mel noonu day am ci gëstu waaye yooyu nag laaj seetlu ma ci leneen nit ci yeneen yi ñoo kon loolu mooy tomb bu njëkk bi li ci topp nag mooy ni ma ko waxe wird day lu mënta ñàkk ci ab julit maanaam julit boo xam ne amut wird amutub dog ci zikr kooku maanaam pas-pasam mënta dëgër loolu mooy mu tajriba la moo ko wane fi ne suñu borom sax boo gisee naafiq yi mu wax ne ñoom dañ du tudd yàlla lu bari wala yadkuruna allaha illa qalilan moo tax boo gisee tarixa yi liñ gën a ràññikoo mooy boo ci bokkee dañ lay wutal ab dog ci tudd yàlla dañ lay wutal ab dog ci tudd yàlla waaw moo tax ku bokkul ci tarixa nii ngir pas-pasam fi ne dëgër du yomb lu ne mën na ko maanaam jàngoroy xol da ko yab feebari xol da ko yab sikki bakkan yi da ko yab waaw gaa yi nga xam ne bokkuñ ci tasu bokkuñ ci tarixa foo leen fekk dañu am ay jafe-jafe xol dañuy fi am ay jàngoroy xol li ko waral nag mooy tudd yàlla mooy raxas xol léegi nag tudd yàlla ñaari xeet la am na zikr am yooyu yëpp dañ ci ñëw tey jii ci wàllu zikr la ñu taxaw am zikr xaas isnu boo xam ne isnu am lay doon ak isnu xaas isnu am mooy ndigal li yàlla joxe ci zikr ak ndigal li nga xam ne moom la ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam joxe ndigal loolu moom jullit bu ne mën na ko jëfandikoo waaye nag gaa yi yàlla yi dañoo am tajriba ci dox jëm ci yàlla ak ci jaamu yàlla ak ci jegeñ lu suñu borom ba daje ceeg yu bare bokk na ci nag daje guñ daje yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam du ay nelaw ni ko sëñ bi waxee ci wirdul maxuus nga xam ne suñu borom ko yonente bee ko jox sallallahu alayhi wa sallam mu jógee suñu borom wal wirdul maxuudu min allahi bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam yaqdatan xam ne boobu du ay nelaw loolu nag wird zikr boo xam ne dañ ko jëlee ci anam goog yi nag nga xam ne dañ ko jëlee ci yonente bi isnu xaas nga am ci isnu xaas daa wute lool ak boo xam ne maanaam da nga ko jël rek ci téere yi dañoo wute lool ay jeexit maanaam lii moom mën naa gaaw ci yóbbu sa xol foo xam ni maanaam mënoon ngaa dox juróom-benn fukki at doo fa àgg da lay taxañal yoon wi te secret yi gaa yu baax itam ci isnu boobu yi lay jaar moo tax ñu gis ñi nga xam ne ñoo ci jaare dir su néew seen xol gaaw a mën a soppiku mën a leer mën a am ay melo yu rafet mën a am ndono ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ak ci leer gi nubu leeruk dégg nga sunu borom tabaaraka wa taala moo tax kon ba dañu agsi ci wird nag dañuy taxaw ci zikr moom waxoon nañ ci keroog maanaam yoo xam ni du jar ñu ci taxawaat mooy zikr buñ ko waxee lu yaatu la fi ne alquranul karim jàng alquranul karim ci zikr la dugg inna nahnu nazzalna zikra sunu borom sax zikr la ko tudde fi ne zikr dana nekk ak jaamu yàlla nekke julli wala naafila dana ko doon gis nga ci alquran gis nañ suñu borom jullik ajjuma ak xutba bi mu tudde ko zikr ida nudiya lis salaati min yawmi aljumaati fasaw ila dikrillahi wa darul bay' dégg nga xam-xam gis nañ suñu borom tudde ko zikr ba tey jotaay xam-xam yi ak fi ñuy jàngale xam-xam gis nañ suñu borom tudde ko zikr fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamuna waaye nag li ëpp lu ñu tudde zikr mooy xeeti tudd yàlla yi lu mel ne sàbbaal suñu borom tasbih
wala wax laa ilaha illa allah. tasbix mooy subhanallah ak yéen demee ak lu mel ne laa ilaha illa allah ak allahu akbar ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu moom lañ gën a tuddee dégg nga zikr. loolu moom texte yu bare bari ci alquranu karim ak ci sunna si yonente bi ñëw na ci loo xam day wane ne loolu mooy maanaam zikr la te moom lañ ci gën a jublu bu ñu waxee zikr daanaka dégg nga mel ne ci li suñu borom wax ne fa ida qadaytum salata fadkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum xam nga loolu zikr yi la jublu azkar yi tasbih ak tahlil ak yu demee ak ida laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru llaha kathiran ak yu demee ak wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila xeeti ay yëpp day maanaam zikr ci làmmiñ ni ak bu ànd ak xol bi dinañ ci ñëw yooyu incha allah moom lañ jublu. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na zikr yu bare bare waaye zikr bii la jublu zikru dégg nga ni ma ko wax tasbih ak tahlil ak xasbala ak haylala ak yéen demee noonu loolu lu mel ne tey li mu wax ci xadis bi ibnu maaja net li ana maa abdi xadis qudsi la boo xam ne wax ne ana maa abdi ida huwa dakarani wa taharrakat bi shafataahu neen suñu borom nee na li fekk sama jaam bi mi ngi may tudd ci làmmiñam maa ngi ànd ak moom dégg nga ak itam sayidna abdullah ibn busur bi mu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko lislaam ji maanaam yu baax yi daa bari ci man ma bëgg nga digal ma loo xam ne tey dama ciy ngoy rek teyam ca xam nga yonente bi da ko wax ne ko laa yazaalu lisaanuka ratban min dhikrillah sa làmmiñ wi waxtu wu ne na tooy xëpp ci tudd yàlla maanaam bu mu ci jóg xam nga làmmiñ mu fekkee waxtu wu ne mi ngi tudd yàlla nga xam ne loolu tudd yàlla rek lay def maanaam làmmiñ wi du wow mu ne ko nag sa làmmiñ wi nay tooy xëpp waxtu wu ne ci tudd yàlla moo tax kon zikr kon daa bari ay maanaa jàng alxuraan tàbbi na ci jaamu yàlla yi julli aqimi salaata li dikri loolu suñu borom moo ko xam nga loolu mën naa dugg zikr waaye buñ ko waxee li ñu ci gën a jublu nag te moo gën a yaatu nga xam ne li ci ëpp buñ ko waxee mën na jublu ci moo xam alquran wala sunna yonent bi mooy maanaam yi mooy lu mel ne sàbbal yàlla ci saw làmmiñ wala de wax laa ilaha illa allah wala allahu akbar wala laa hawla wala quwwata yu demee noonu ak salaatu ala nabi zikr nag moom tey solo si moom yaakaar naa wax nañ ko ba tey solo si moom maanaam mooy ruuxuk mbir mi zikr mooy ruuxuk ak jaamu yàlla maanaam koy jaamu yàlla ni te boole woo ci zikr sag jaamu yàlla maanaam du am jeexit doo yëg neex ni ñuy wax neexiti ngëm ak yëg-yëgi xol yi nii doo ci àgg mukk daanaka maa zikr moom mooy def ruuxul ibada waaw moom moo def ruux ci jaamu yàlla gi xam nga jaamu yàlla day am ruux fi ne bëgg am na ñoo xam ne tey jaamu yàlla da neex xam nga am ñoo xam ne jaamu yàlla yii fi ne maanaam neexut ci ñoom sawaruñ ci pexe muñ mën a am ci génn ci danañ ko def xam nga loolu am na xam nga daanay nettali ku mel ne Urwatu ibnu Zubayr xam nga ca mag ñi la bokkoon ca taabi'un ya soxna Asma mooy yaayam Asma bintu Abi Bakr mooy yaayam mooy mbokkum Abdullah ibnu Zubayr Urwa doon ku baax fi ne ci jamono jooju xam nga dafa dem ba tànk bi am wéradi gu ci tabbi docteur yi ne ko dañ koy dagg te bu njëkk xam nga niñ daa daggee niñ daa opéré xam nga boobu bokkut ak léegi si boobu moom ab si lañu jël si maanaam di dagg ba mu ne tellat maanaam ñu tàngal diw ba muy sens ni maanaam ñu teg ci tànk bi bu ko dee ngir deret ji mën a arrêté noonu rek lañ ko la defee léegi Urwa doom ji boobu moo ne leen maanaam da ngeen di bàyyi ba muy julli bu dee julli moom dootu yëgati ci kaw suuf ni dara xew na moom maanaam ngeen doog a dagg ndax bu doon loolu xam nga day metti ñu bàyyi ko ba muy julli ba toll ci taaya ju mujj ji rek ñu xëcc ci tànk bi waaye mel ni yëg ko moom buy julli moom day mel ni nekku fi te du yëg maanaam onk sax defu ko ñu dagg ba tànk bi ne tëlt ba mu xam waaye taxul mu onk defu dara waaye ne mujj na nag xam moom xam nga loolu xam nga buñ koy loolu xam nga daa mën a metti waaye maanaam loolu la koy jur mooy moom yëg na bànneex ci jullit goo xam ni fàttaloo na ko adduna ak li ci biiram xam nga loolu day am loolu nag ruux googu nag zikr moo koy def ci jaamu yàlla yi
zikr moo koy def ci jàmm yàlla moo tax zikr moom sharia ci moom da koo digle moom maanaam kenn ku ñemee taxaw di weddi zikr fii ne amul gaa yu doy waar yi nga xam ne moom sëñ bi maanaam moom nattu lañ ci diine ji ñoom liñ lay wax mooy maanaam bu leen ko daje giñ ko daje yëpp dinaa ci ñëw bu soobee yàlla daje giñ ko daje wala ñu naan la bu ñu ko defee jàkka ji wala ñu maanaam dégg nga maanaam lim yiñ ciy def ak waaye ñi mu ñoo weddi fi ne mbirum zikr moom alquran ci moo ko saxal ko weddi mën na la génne ci diine ji moom aslan ndax loolu matlab shar'i la boo xam ni maanaam l'islam ci moo ko digle suñu borom di ko digle ci alquran ci bërëb yu bare bari yoo xam ni zikran kasiran uzkurullaha zikran kasiran maanaam ku bëgg ngërëmul yàlla itam faw mu fonk ndax mooy defar xol mooy raxas xol dégg nga moo la mën a àggale itam ci wilaya waaw moo la mën a yóbbu itam ci yëg dégg nga yëg yàlla waaw tëjaliyaat yi nga xam ne mooy rot ci xoli gaay yi itam zikr mooy buntu bi dégg nga jikko yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam jullit bu ne war na ci am cër waaye lay tax nga mën ko meloo dëgg meloo fi ne ma ne maanaam faw nga jaar ci zikr moom mooy raxas sa biir waaw mooy raxas sa biir di la gën a jegeele dégg nga ak melo yonente ba sallallahu alayhi wa sallam maanaam càggante foo ko fekk xafla foo ko fekk ñàkk a fonk tudd yàlla moo koy indi moo koy sabab dégg nga waaye tudd yàlla moom mooy buntub dindi li ñuy wax xafla dégg nga ndax xafla fi ne njàqare fi ne bari na njàqare yooyu gis ak métit yooyu gis bari na njàqare waaw bari na njàqare yu nit ki yuy dal nit ki ak ay jafe-jafe yoo xam ne tey maanaam sàggan ci tudd yàlla moo ko jur sàggan ci tudd yàlla moo ko jural dégg nga moo tax kon zikr moom maanaam lu am solo la lu mënta ñàkk la itam ci koo xam ni ngërëmul yàlla ñor na la bu ko dee nag bu ñu ñëwoon ci tegtalub zikr moom bari na lan mooy dalilam loola moom mën na ci wax lu bare bokk na ci suñ borom moom mën nañ ne alquranul karim moom looloo ko fees fadkuruni adkurkum xam nga loolu suñu borom a ko wax dégg nga sëñ bi ñëw leen ni sëñ bi ñëwal ni Mbakke ñëw leen sëñ ñëwal ni maanaam tegtalub zikr moom loolu du jar taxaw ndax alquranul karim maanaam digle zikr moo ko fees fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun maanaam suñu borom àgg na ci ne boo may fàttaliku di ma tudd man yàlla ci moom ak yàlla ni mu màggee dama lay fàttaliku di la tudd yow it xam nga loolu rek da ko doy te ni ma ko waxee kathiran la sant ci alquran ya ayyuha alladina amanu udkuru llaha dikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila wadkur rabbaka kathira wa sabbih bil ashiyi wal ibkar gis nga waxtu yi nga xam ne moom la ñuy def wérdi sax suñu borom da ko tudd ci alxuraan mooy suba ak ngoon ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan bil ashiyi wal ibkar ak bil ghadati wal ashiyi ak bukratan wa asila loolu dinañ ci gën a taxaw wala dhikrullahi akbar loolu moom suñu borom ma ko wax man tudd yàlla moo féete kaw lépp waaw gars yi nag dañ ko jéem a tekki indi ko yenn maanaa tawil waaye baat yi moom li muy tekki mooy tudd yàlla moo féete kaw lépp wala dhikrullahi akbaru bu dee ci sunu si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi wax na ci xadis bi Buxaari yi net li ne sayidna abu Musa al Ashari daana wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayit yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na maanaam ki nga xam day tudd yàlla ak ki nga xam du tudd yàlla ñaari ñooñu ñaari julit bi nga xam day tudd yàlla ak ki nga xam du tudd yàlla lu bari nee na mi ngi mel ne ku dund ak kuy dee ak ku dee maanaam ku dund ak ku dee maanaam ki du tudd yàlla moom nit ku dee la ruux gaay dee donte mi ngi ci kaw suuf ki nga xam day tudd yàlla nag mooy kii dund moom dëgg-dëgg xam nga boo gisee dinaay wax lu bare bari yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maanaam ci jamonoom suñu borom da ko wax ne ko yow ñii nga nekkal ni waa Makka ak yéefari dañoo faatu xam nga laa tusmi'ul mawta maanaam mën a wax bañ dégg la ndax dañoo faatu te ñoom kat ñi ngi doon dox seen soxla di dem ci marché bi di ñëw yor seen i kër moo la xam ne dund ak dee ajuwul ci maanaam lekk ak naan ak nekk ci kaw suuf nii di dox dund ci moom mooy xol buy dund ak ruux guy dund nag zikr képp moo ko mën a jur
mooy bunt ba moo ci gën a kawe bokk masalu alladi yadkuru rabbahu walladi la yadkuru rabbahu masalul xayi wal mayiti dégg nga loolu benn tegtal la ci solution tamit mën nañ cee jëlaat itam li Buxaari nettali ak Muslim ñoom ñaar yëpp nettali ko mooy Sayyidna Abu Hurayra radiyallahu anhu li mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana wax ne sunu borom dafa wax muy xadisu qudsi sunu borom dafa wax ne ana inda zanni abdi bii wa ana maahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum wa in taqarraba ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi diraan wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan wa in ataani yamshi ataytuhu harwala maanaam xadis bu am solo ngi nii sa lay wax maanaam zikr xadis bi rek doyoon na ci li mu wax ne nee na man suñu borom mooy wax de man sama jaam bi lu mu jortu ci man rek loolu laay fekk ci moom boo jàppee ne boo ñëwee ma duma la boo ñëwee ma dumal du muy métti xam nga da am ñoo xam ne ñoo rafetut njort ci yàlla yàlla da nga rafet njort ci moom yàlla moom sëñ bi daanaa ko wax fii yàlla moom bu la kenn jéem a maanaam sa digg ak moom doxale ci rafet njort ndax li yonent bi waxoon ne nee na moo la gën a yërëm sa ndey sëñ bi maanaam loolu man da nga ko war a utiliser bul jàpp mukk ni boo demee da lay dumaak da lay kii maanaam man ngaa nag moom jéem a moytu li muy bañ moom sa kem kattan waaye rafetal njort ci moom ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida dakarani foofu nag moo tax mooy tegtal bi mooy nee na fu mu may tudde rek yow sama jaam bi foo toogee di ma tudd xamal ne maa ngi toog ma nit di la tudd dégg nga fa in dakarani fii nafsihi dakartuhu fii nafsi maanaam boo toogee yow kese man yàlla ma nekk man képp di la fàttaliku ak di la tudd sëñ bi loolu am na solo de xam nga jaam bi maanaam doomu aadama dafa néew doole te dafa ñàkk solo dama yàlla jégal dafa tuuti daal dafa fi ne boo gisee waxuma la doomu aadama waaye waxuma la réew mi nekk kër yeeg yi ñu xëccoo ci àdduna waaye planète bii ne rek mi ngi mel ne benn fepp suuf ci biir suuf si ni ko yeneen fepp suuf yi ëppee benn fepp suuf ci biir suuf si noonu la xaw a tollool ci planète yi ne ci espace bi maanaam loolu yow da nga feeñut daal da nga amul solo ci li xew boo seetee masalan li yàlla sakk ni mu baree sëñ bi maanaam yow da nga ci amul solo nga am nag tawfeex suñu borom man ni mu ko waxee nii wa fa in dakarani fi nafsi dakartuhu fi nafsi maanaam boo toogee yow kese di ko fàttaliku moom suñu borom mu sell mu tedd moom nga xam ne moom lépp te sakk lépp te borom kattan googi borom daraja joojee maanaam man nee na man it ma nekk man kese man yàlla di la fàttaliku yow ak di la tudd sëñ bi loolu am na solo de tabaadul sëñ bi loolu rek daa doy maanaam bu la ci fay wutoon dara lu may maanaam mu fàttaliku la rek sëñ bi daa ëpp solo lépp dégg nga suñu borom teg ci wa in dakarani fii mala'in dakartuhu fii mala'in xayri minhum maanaam boo toogee ci biir mbooloo nag di ma tudd mooy jataayub jàng xasida wala yu ñu demee wala jataayub zikr daal nee na man yàlla ma ànd ak mbooloo mu gën ñi nga àndal dégg nga di la fàttaliku ak di la tudd nee na loolu nag mu teg ca nag mel ne xam nga zikr xam nga li ci topp day wane ne zikr mooy dox bi wa in taqarraba ilayya shibran maanaam boo doxee lu mat fukki centimètre wut si ma nee na ma dox mètre wut si la taqarrabtu ilayhi diraan boo doxee dégg nga mètre nee na ma dox kilomètre dégg nga gàttandu la wa in ataani yamshi bu fekkee da ngay dox man ataytuhu harwala mooy damay daw gàttandu la maanaam loolu nag ci zikr nga ko mën a amee xam nga loolu ba tey maanaam benn tegtal la ci fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey daana wax ne siiru hada jumdaanu sabaqa almufarriduuna qaalu wa ma almufarriduuna ya rasulallah qaala addakiruna allaha kathiran wa dhakirat dafa wax ne mufarriduun yi raw nañ ñëpp bañ ko laajee mufarriduun ñooy ñan mooy ñii tudd mu ne mooy ñii tudd yàlla subhanahu wa taala tudd yàlla gu bari loolu mënoon nañ ci indi yeneen i misaal yeneen i tegtal yoo xam dana ñëw sax ci ngëneel yi bu ma koy wax ci misaal yonente bi wax na xadis boo xam dinaa ko wax lu bare war mooy xadis sayyidina Abu Darda bi Tirmizi netli ak Ibnu Maaja wax ne ala unabbiukum bi xayri amalikum maanaam mën naa ko wax ci wolof rek mooy xanaa duma leen wax li gën ci li ngeen di jëf wa azkaha inda malikihum li gën a sell ci li nga xam ne moom ngeen di jëf nga xam ne moo ci gënal suñu borom wa arfaiha fi darajatikum li nga xam ne moo gën a gaaw ci yëkkati leen ay daraja jëlee la ci daraja yi yóbbu la ci jeneen daraja wa xayrun lakum min infaqi dahabi wal wariq li gën ngeen di joxe seen alal waxtu ne ngay joxe
ak di moo xam da ngay joxe addiya wala ngay dimbal nit ñi waxtu ne ngay joxe li ko am na lu ko gën wa xayrun lakum min an talqaw aduwakum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqahum fa tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum maanaam loo xam ne moo gën jihaad ci yoon yàlla bi mu ko waxee saxaaba yëpp ne ko balaa maanaam loolu kay bëgg nañ ko xam mu ne leen dikrullahi taala mooy tudd yàlla képp tudd yàlla moo gën loolu lépp maanaam moo gën da nga mu kawe jihaad ci yoon yàlla kawe joxe sa alal infaq fi sabilillahi kawe dégg nga maanaam gën a gaaw ci mën laa yëkkati ay daraja gënal suñu borom ci mboolem li ngay jëf waaw moo tax loolu zikr moom sëñ bi maanaam mooy mbir mi moom boo gisee nit yàlla yi ak tarixa yi ak saalixoon yi awliyaw yi mboolem wali yu woo xam ne fonkul zikr bu mës ta am ci kaw suuf man xawma ko bokk maanaam wali yu woo gis rek dafa am day ku fonk zikr lay doon ku amub dog lay doon ci tudd yàlla ñoom sax ñoo nu jox tudd yàlla yi ngeen gis yëpp dégg nga loolu mënoon nañ ko jeexale lu mel ne tey li yonent bi wax ne suñu borom am na malayka yoo xam ne dañuy wër ci kaw suuf inna lillahi hadis Bukhari moo ko nettali dégg nga ak ñeneen ñu bari maanaam inna lillahi malaikatan yatufuuna fi turuqi yaltamisuuna ahla dhikri maanaam suñu borom daa sàkk malayka yoo xam ne dañuy dox ci kaw suuf di wër ñi nga xam ne ñooy ahlu dhikri mooy ñiy tudd yàlla waaw ñi nga xam ne ñooy tudd yàlla fa ida wajadu qawman yadkuruna allaha tanaadaw buñ gisee nit ñoo xam dañoo toog di tudd yàlla di jàng xasida mbaa ñuy def mbaa ñu toog di tudd yàlla nuñ koy defee xam nga bu dee murid yi moom jàng xasida la ñuy ëpp di def ci daje waaye bu dee lu mel ne suñu mbokk tijaan yi ñoom wasifa ci zikr la boo xam ne dañ ko daje boo demee ci saadal yi masalan am nañ lu ñuy wax maanaam am na muzakara la ñuy wax muzakara ak yu ñu demee yoo xam ne moom xeet tudd yàlla ak xadra lu ñuy wax xadra ak yéen demee maanaam yooyu yëpp ay majlis zikr loolu ñu wax majlis zikr yooyu nag nee na malayka yi buñ ko gisee moom dañuy mel ni maanaam lañ doon wër lépp gis nañ ko ñoom ñëpp dañuy wootante halummu ila bughiyatikum halummu ila xaajatikum ci beneen riwaaya ci riwaaya Bukhari ñëw leen buñ ñëwee nag neen dañ leen di wër nag wër leen ba ci kaw asamaan sa di leen déglu ba jotaay ba jeex ñu dem nettali ko suñu borom ne gis nañ fa de gaa yi di sëñ bi nangam ne wax a wax ba àggal suñu borom ne leen ndax buñ ñëwee dañuy wax suñu borom ne ko suñu borom da leen di wax ci loolu ci luñ nekkoon ñu ne ko ñoom kat dañoo toogoon yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka dañ doon sàbbaal ak di wax di la màggal ak di la sant ak di la kañ suñu borom ne ko ne leen ndax gis nañ ma ñu ne ko gis ñu la de mu ne buñ ma gisoon nag ñu ne kon dinañ yokk lañ def ndax buñ xamoon ne sa taar beeg sa melo beeg sa mbaax gi buñ ko xamoon wala ñu gis la wala ñu teg dara ci bët ci sa sellaay bi moom danañ yokk la ñuy def dégg nga nee na mu ne leen luñ bëgg suñu borom laaj leen ko luñ bëgg ñu ne ko ñoom de àjjana de ña ngi ko bokk na ci liñ ñaan àjjana bëgg a tàbbi àjjana suñu borom ne ndax gis nañ àjjana ñu ne gis ñu ko de mu ne buñ ko gisoon nag ñu ne ko buñ ko gisoon de danañ gën a yokk la ñuy ñaan ak lañ doon jëf ndax àjjana moom fi ne fii ak góofa moom su yonent bi da ko gàttal ci maa la aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatara ala qalbi bashar maanaam la fa ne kenn mën na ko misaal ay wax ni mënu ko misaal da nga fay tàbbi rek xam ne lii ndakate mën naa nekk am na ne mu ne leen ci lan lañ bëgg ku leen ci musal suñu borom laaj leen luñ bëgg ku leen ci musal ñu ne ko sawara mooy leen ndax gis nañ ko ñu ne ko déedéet moom it de bu gis waaye buñ ko gisoon de danañ gën a tiit gën koo jéem a moytu gën a ñaan lu leen ci musal nee na suñu borom ci mujj gi nag da leen di wax ne ushidukum anni qad ghafartu lahum maa ngi leen di seereel yéen sama malayka yi ne ñooñee de jéggal naa leen ñoom ñëpp nen qaala yaqulu malakun min al malaikati fihim fulaan malayka yi am ku ci ne jataay ba nag ñëpp duñu woon gaa yi ay ñu baax ñuy kii de am na fa waaju fa nekkoon de joo xam ne moom la ko fa indi du yooyu yëpp yeneen i mbir ko fa taxoon nekk xam nga malayka yi suñu borom nag ne ko dégg nga humul julasaa'u la yashqa bihim jalisuhum gaa ñooñu kuñ jataayoon rek xamal ne maanaam jégal naa ko moo xam lu ko fa mën a indi rek moo xam lu ko tax a jóg rek indi maa jégal naa ko waaw moo tax jotaay gaa yu baax yi xam nga léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne duñ jag duñ mel nañu war a mel waaye buñ fa yàggee bu yàggee fi ne da ngay gis ñu daal di tàmbalee soppe ko xam nga danay misaal sunu waajur bu baax sëñ Moas cant gi mu daa def fële ca Ndakaaru dafa am ak ab at moo xam ne
maanaam dañ ko def ba fajar nekk de am na waa joo xam ne xam nga fi ñu koy defee dafa den ak benn baar mun Dakar moom Dakar ab baar la waa ji daa jóge ci baar bi ñëw ci cant gi maanaam duggul ci biir waaye ci baas bi nii la toog wéer boppam ci baas bi nii yàlla dogal nag mu ndakate faatu na xanaa fajar gi bi ñëwee bi ñu ko yëngalee rek ndakate faatu na loolu nag boo ndeysaan sëñ Maas booba bi ci bëccëg gi noonu biñ ci waxtaanee sëñ Maas dema kii de moom yàlla mën na ko yërëm gannaaw ñëw na ci cant gi ma ne ko Mbàkke kii de sëñ bi ginnaaw moom dafa ginnaaw moom sëñ bi daan naan ci kii bi ba waaye sëñ Maas ndeysaan boobu ginnaaw bi laa ne sëñ Maas mooy moo xam mbir bi maanaam waa ji ginnaaw jóge na fa ñuy mooy yàlla ñëw fi ñuy tudde yàlla rek loolu xam nga maanaam yàlla mën na ko yërëm xam nga ci lu wér-wér te xadis bi xam nga daa leer maanaam waa ji malayka yi xam nga dañoo wax suñu borom ne ko waa ji la ko fa indi meneen mbir la bokkut a gaañee suñu borom ne leen humul julasaa'u laa yasqa bihim jalisuhum mooy li sëñ Tuubaa wax ne ulaa'ika al qawmu laa yasqa jalisuhum moo tax gaañu baax ñi suuf yanke yi maanaam ñooy mbir mi daal xam nga booba nag wuti nag léegi booba man laay doog a tàmbalee jàng ak boo jógee ci njàng mi daanaka maanaam mbir yi moom da nga ko taral lool jàpp ne maanaam ñëpp tab sawara waaye boo doxee tuuti day gis ne yërmaande yàlla weesu na loolu daal ëpp na loolu mi nga loolu nag maanaam bëri bi ñuy tudde yàlla suñu borom da ko tudde xilaqu dikri loolu lu bari la ci xadis yonte bi maanaam ida marartum bi riyadil janna fartau qaalu wa ma riyadul janna qaala xilaqu dikri maanaam riyadul janna la ko yonte bi tudde mooy dëri àjjana la maanaam bëri bi ñuy tudde yàlla fi ne maanaam jardin la ci jardin àjjana yi nga xam ne te àjjana xam nga suñu borom moo ne lahum ma yashaa'una fiha maanaam loo fa ñaan suñu borom jox la ko moo tax bëri bi yi ñuy tudde yàlla fi ne maanaam bëri bi nangu ñaan la loo ñaan rek suñu borom jox la ko dégg nga waaw loolu moo nañ cee wax yeneen xadis yu bëree bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi imaamu Tabaraani net li ne maanaam ëllëg yawmal xiyaam suñu borom dana dekkal ay nit ñu yor leer gu rëy rëy ci seen kanam te xam nga yawmal xiyaam leer googu fi ne lu fa am solo la waaw gis nga yawma yaqulu al munafiquuna wal munafiqaatu lillazina amanu unduruna naqtabis min nuurikum qila irji'u waraakum ndax amuñu leer xam nga waaw faltamisu nuuran fadriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi rahma yàlla ci musulmaan leer gi lu am solo la ci boo dekkee leer googu nag nee na am ñoo xam dañuy dekki yor ci loo xam ni kii man lañ te ñoom nee na kat duñ ay ambiyaaw duñ ay suhada waaye ambiyaaw yi sax dañ leen di ñee suhada yi sax dañ leen di ñee nee na bi mu waxee loolu ab arab yi ab sàmm arab bu fa nekkoon daa di toog ne ko yonte bi loolu de faaw nga leeral nu ko moom ñooñu ñum doon yonte bi ne ko ñooñu de ay nit lañ yoo xam ne dañoo soppante ànd teel a rek tax te bokkuñu ay askan bokkuñu dara waaye la leen di boole mooy dañuy daje ci tudd yàlla loolu sëñ mooy dayra xam nga yajtami'una ala dhikrillahi yadhkurunahu waaw dañuy leen di dajale leen rek la mooy tudd yàlla buñ ca noppee noppi ca mi ngoog kon zikr sëñ bi lu am solo la fi ne sunu borom maanaam moytuloo nanu maanaam ñàkk a fonk zikr ñàkk a fonk tudd yàlla loolu sunu borom moytuloo nanu ko ba tàyyi wax na ci alxuraan ne laa tulhikumu amwalukum wala awlaadukum an dikrillahi maanaam bu leen dara dox seen diggante zikrullahi mooy tudd yàlla bu mu doon ak seeni doom bu mu doon seen alal bu mu doon daraja bu mu dara wa ma yafal dalika fa ulaika humul xaasiruna la ca teg maanaam bu fekk lenn mën naa dox sa diggante tudd yàlla xamal ne yow perte nga sëñ maanaam zikr sëñ bi maanaam fam nga ko xamee de am ñoo xam ne ci misaal ci nit ñi yàlla da leen a nattu xam nga maanaam jataayub zikr ruus nañ caa toog fii ñu toogee jàng xasida nii xalaatuñ fee toog maanaam ruus nañ ko sëñ bi ñooñu am nañ jafe-jafe xam nga maanaam jataay yooyu mooy li gënal yàlla ci kaw suuf moo tax ñi nga xam ne yàlla defal leen tawfiix waxtu na ñuy tudd yàlla di jàng alquran di jàng xasida ñooñu lu leen nit ñi saboté nit ñi nag moom xam nga xamuñu nit ñi xam nga adduna la ñuy xool ñoom adduna la ñuy gis ne tey lépp loo xam ne adduna nga ca mën nañ caa bari lool waaye loo xam ne adduna nekku ca doo leen ca seen nit ñi foofu lañ toll waaye tudd yàlla moom lépp loo xam ne sorele naag moom rek na nga xam ne loolu seytaane la suñu borom sax wax na ne wa man ya'su an dikrillahi an dikri rahmani wa man ya'su an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan
fa huwa lahu qarin maanaam boo sori loo gën a sori tudd yàlla seytaane gën laa jege seytaane ñi mu wut tudd yàlla fi ne booy tudd yàlla day daw waaye boo bàyyee mu del si loo ko gën a sori nag mu gën laa jege gën laa dëkke xam nga seytaane moom yonte bi nee na yajri min ibni aadama majra dami man day dox ci sa yaram wi ni sa deret ji doxe sa biir noonu lay mën a doxe sa biir ak a daw dégg nga moo tax suñu borom ci alxuraan digal nañu ba tey wala takum min al ghafilina maanaam bul def xafla mooy safaanub zikr mooy sàggan xafla buñ ko waxee mooy safaanub zikr dégg nga wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifatan wa duna al jahri min al qawli bil ghudwi wala sari wala takum min al ghafilina waxoon naa ci njëlbeen nga ne maanaam naafiq yi suñu borom da leen a melal ci ne wala yadkuruna allaha illa qalilan maanaam duñ tudd yàlla lu bari danañ ko def sax nag waaye tuut lañ koy def ku du tudd yàlla aslan moom kooku xam nga yëfar la xam nga maanaam yëfar rek mooy koo xam du tudd yàlla ci genn anam ndax fi ne julli sax zikr la xam nga aqimi salaata li zikri dégg nga jàng alxuraan noonu koo xam du ko def aslan moom kooku xam nga yëfar la maanaam naafiq moom mooy koo xam ne maanaam mi ngi ci biir jullit ñi waaye nag tuuti lay tudd yàlla waaw moo tax ñi aaya ay kurus ak ñooñu sëñ bi maanaam kenn xamul fuñ bokk maanaam kurus mooy jumtukaay yu tudd yàlla danañ ci ñëw danaa ci taxaw sax bu soobee yàlla insha allahu taala fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne boo toogee ci jataay ba jeex te kenn tudd fa yàlla julliwuñ ci yonente bi ci genn anam maanaam booy jóg mi ngi mel ne jataay ba maanaam jataay médd lay nurul nga xam ne tey nit yàlla yi bu ñu gisoon am médd dañuy gis waaw ma min qawmin yaqumuuna min majlisin la yadkuruna allaha fihi illa qaamu an misli jiifati ximaarin wa kanat lahum xasratan te yowmal xiyaam bu ñu demee maanaam jataay boobu li ñuy gën a rëccu ci la ñuy bokk ci lay bokk waaw am na beneen xadis boo xam ne wax ne kanat alayhi min allahi tiratan waaw tira maanaam yowmal xiyaam boo demee ba àjjana fi ne ñi dugg àjjana sax la ñuy gën a rëccu mooy jataay yoo xam ne toogoon nañu fa te tudduñu fa yàlla subhanahu dégg nga wa taala wala julli wuñ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag suñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne moom li baax lépp digal nañu ko daa digle lu baree bari tudd yàlla daa ko def lu baree baree bari loolu dañ ci ñëw xam naa ca mujj ga bokk na ci lim nu digal mooy wadum ala dhikri maa al ixlaasi fa innahu tariqu lil xalaasi maanaam suñ Tuubaa da wax ne yoonu mucc wenn la mooy saxal ci tudd yàlla te di ko sellal mooy te yàlla rek tax man tudd li ngay def ci ay tudd yàlla dog bi ngay am bu mu bari jëru muy bari li am solo mooy xol bi nga koy defee teewlu gi nga koy defee ak sellal gi nga ci am dégg nga waaw waaye nag tudd yàlla mu mënta ñàkk sëñ bi itam am na feneen fu mu wax ne ashghil lisaanaka bi dhikri man fatar tafus bi muxjilil buxuuri wal matar maanaam sa lam ñu nee na yow na nga ko tënk ko ci tudd yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp nee na boo ko defee dana la jox lu gàcceel géej yi ak taw yeeg nawet yi maanaam fi ne loolu moom sëñ bi lu leer la am na ñoo xam ne tey da ngay gis fi ne maanaam amuñu fi ne maanaam duñ dem ci tool amuñu mécc daanaka li seen adduna sépp mooy tudd yàlla daanaka ak di julli ak jaamu yàlla waaye gis nga du ñàkk dara xam nga loolu ñëpp gis nañ ko ay jëmm yoo xam ne daanaka maanaam gisoo leen ñu nekk di liggéey yenn liggéey yi seen adduna sépp maanaam jaamu yàlla ak tudd yàlla waaye gis nga du ñàkk dara lu waay baax la fi ne ñoom la koy gën a yéene waaw amma al kalaamu fa huwa yulhi in kasur bi gayri dicri dil jalali fa yadur loolu la sëñ wax mooy wax moom bu baree loolu mën laa tabal ci waxi larax ak wax ju amul solo ak ay caaxaan akum po maanaam bu dee tudd yàlla nag moom lu mu bari moom desu ko jàppe wax desu ko aaye mukk léegi nag dama xamul ba xam mel na liñ waxtu wi fu bañ tàmbaleeg léegi waaye am na ay att nag yoo xam ne laa laal ci zikr yoo xam ni bëggoon naa ci taxaw benn mooy léeg-léeg nga dégg ñuy wax zikrul muqayyad ak zikrul mutlaq zikr boo xam dañ ko tënk nga xam ne yonent bi wala sunu borom ci moo ko diglee ko nii loolu moom kenn suñu caa soppandiku am zikr boo xam ne dañ koo boyal nga xam ne tey amutub tënk zikrul muqayyad mooy boo xam ne tey léeg-léeg dañ koy wutal jamono léeg-léeg ñu wutal ko sax bërëb buñ koy defee ci misaal saa yooyu julli farata am na azkaar yu ñu fa digle ci tasbih subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar
yooyu jamono yooyu rek maanaam mooy bërëbam mooy waxtoom itam fi ne booy tukki am na booy génn sa kër di tukki wala ngay génn sa kër rek am na azkar yu ñu ci digle xam nga yooyu yëpp yooyu moom ñëpp jàng nañ ko ci téere yi waaye booy lekk noonu booy naan noonu nit ki buy jaxas ak soxnaam sax am na zikr yuñ ci digle bu demee ba jafe-jafe am xam na yooyu yëpp mi ngi ci li ñuy wax amalul yawmi wal layla am na ñu ko boole ci muhaddisu ni tudde ko amalul yawmi wal layla lu mel ne tey boo demee ba jafe-jafe am wala musiba wala bu wéradi am wala bu nit faatoo wala bu weer wi tey buñ ko séentoo ba gis ko la ngay wax wala buñ julli ajuma ba noppi wala guddig ajuma dégg nga yuñ ci digle ak boo gisee weer wi ak boo dogee ak aj màkk itam am na xeeti azkar yuñ ci digle ak lu mel ne tey suba gi am na ñoo azkaru sabaaxi wal masa dégg nga amal yawmi wal layla yaakaar moom la waaw mi am mooy mi ngoog ak booy nelaw ak boo yewwook jihaad ak yeneen tey boo déggee sax séq gu sab yëpp am na azkar yoo xam ne yonent bi moo ko jégee wala mbaam mu ŋaax dégg nga wala nga gis ko am tawat yoo xam ne bëggoo mu dal la yooyu yëpp xam nga yonent bi digle na ci ay azkar yoo xam ne xëy na may kan du ko jar waaye bu ko jaree bi yii di ñëw ñu junj ko loolu mooy zikrul muqayyad mooy yoo xam ne yonent bi wala sunu borom ci moom as-sari' moo ko digle wax ne nañ koy def ci anam sàngam wala ci jamono sàngam wala ci bërëb sàngam am na lu ñuy wax zikrul mutlaq mooy zikr boo xam ne tudd yàlla goo xam ne dañ ko boyal nga xam ne wutaluñ ko jamono wutaluñ ko bërëb wutaluñ ko waxtu wuñ ko xaal wutaluñ ko anam guñ koy defee nga xam ne moom mooy la yonent bi wax ne laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah loolu moom la ñuy dégg ci ndigal li suñu borom joxe ci zikr fadkuruni azkurkum ak yusabbixuuna al-layla wan-nahaara laa yafturuuna udkuru llaha dikran kathiran wa sabbixuuhu bukratan wa asila wa dhaakiriina allaha kathiran wa dhaakiraati mi ngoog tey zikr muqayyad am na ci boo xam ne suñu yonente bi da ko tënk ci ab lim fi ne ñi ay lim ñooñu maanaam mooy ñi doy waar ñi rek nga xam ne xamuñu tus ba bari jaxase rek waaye lim moom yonente bi ci moo ko indi xam nga maanaam fi ne tey boo demee ci saxiixu imam muslim nettali na xadis bi yonent bi wax ne sayyidina abu hurayra moo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na man sabbaha allaha fi duburi kulli salatin salaasan wa salaasina wa hamida allaha salaasan wa salaasina wa kabbara allaha salaasan wa salaasina fa tilka tis'atun wa tis'una wa qaala tamaama al-mi'ati laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na gufirat xataayaahu wa in kaanat misla zabadil bahri nee na saa yooyu jullik farata wax dégg nga subhanallah mooy tasbih sabal yàlla ñaar fukki yoon fanweeri yoon ak ñett nee na wax alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett wax allahu akbar fanweer ak ñett nee na loolu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent nee na nga mottali téeméer bi laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nee na say bàkkaar bu toloon ne duusi géej gi ba mu dalay duusu ba léegi bu fekkoon lu tol noonu nga yor ci bàkkaar maanaam suñu borom dana far yëpp jéggal la ko sëñ bi loolu xam nga am na solo de xam nga géej gi moom sëñ bi nga xam ne ay milliards scientifique yi dañuy wax ne maanaam fukki milliards ak ñett ci at maanaam moom la fi suuf si def xam nga loolu fekkee géej gaa ngi fi bopp ba léegi di duusu loolu yow mënoo def lu tol noonu xanaa loolu xanaa moom lay tax nga mën a def bàkkaar yu tol noonu moom yàlla ci yàlla musal moom waaw mi ngoog loolu xam nga wax na lim maanaam li ma ci yitte rek mooy lim bi fi ne am na hadisu Nasaayi bi wax ne Sayyidina Saad ibnu Abi Waqaas moo wax ne yonente bi daan wax ne a yajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa xasana yonente bi daan ne bis bu ne xanaa kenn ko ne war naa mën a am te junni tuyaaba ñu bindal ko loolu moom xanaa kenn ku ne war na ko mën a am kenn ku ne mën na ko ñu ne ko yonente bi waaw loolu junni tuyaaba nuñ koy mane mu ne yusabbihu mi'ata tasbiha maanaam day sabal téeméeri tasbiha boo ne subhanallah téeméeri yoon wala subhanallah walhamdulillah téeméeri yoon subhanallahi wa bihamdihi masalan téeméeri yoon nee na boo ko defee fa kutibat lahu alfu xasana wa tuxattu anhu alfu xati'a maanaam junni tuyaaba lañ lay daal di bindal dégg nga faral la junni ñaawteef
xam nga tuyaaba yi daanaa wax ne yomal xiyaam fi ne tuyaaba yooyu fi ne lu mat a fonk la mooy mbir mi ndax mboolem loo jëf rek dañ ko noté xam nga am luñ la ci bindal fi ne yomal xiyaam bu ñu demee li ñu la daa bindal ci lu baax loolu la ñu tuddee tuyaaba ñu ne la am nga fii 10 wala ñu ne la am nga 1000 wala 100 ñu xool yu bon yi ñu ne am nga fi moom it 50 wala nangam bu ko defee ñu doog a xool nag ñi nga ameel ñi nga xam ne tey da nga leen daa jëw ak ñoo ñëpp ñu jël ci ñoom ay 20 ñi 30 di la dugalal wala ñu jël ci yow lu baax li di leen yóbbu xam nga tuyaaba si moo tax mooy moneb yomal xiyam tuyaaba maanaam moneb ba yomal xiyam mooy tuyaaba te gis nga ki wax subhanallah wa bihamdi masalan téeméeri yoon yonent bi ci ma wax sallallahu alayhi wa sallam nee na junni tuyaaba lañ lay bindal foofu faral la junni ñaawteef effacé ko si loolu moo kon lim yonent bi moo ko indi xam nga lim yi ñuy def ci azkar yi loolu yonent bi moo ko indi xam nga yonent bi moo wax ne xadis bi muslim natli ak buxaari ñëpp moo ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ya ayuha nnaasu tuubu ila llahi fa inni atuubu fil yawmi ilayhi mi'ata marratin téeméeri yoon dinaa ko jéggalu ci bis bi xam nga loolu ab lim la maanaam lim yooyu nag fi ne boo ñëwoon ci maaxoos loolu nga fekk maanaam juróom-ñaar fukki istixfaar xam nga loolu moom alquran ci moo ko tudd sax moom in tastaghfir lahum 70 marratan xam nga loolu lim la fi ne ba tey Buxaari nettali na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xadisu sayyidina Abu Hurayra nee na ku wax ne laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun fi yawmin 100 marra ku ko wax téeméeri yoon ci bis kaanat lahu adlu 10 riqaabin wa kutibat lahu 100 xasana wa muxiyat anhu 100 sayyi'a wa kaanat lahu xirzan min alcheytaani yowmahu dalika xatta yumsi walam yaati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa ahadun amila akthara min dalik nee na tey bu fekkee wax nga téeméeri yoon laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku walhamdu wa ala kulli shay'in qadir mel nga nekk goreel fukki jaam yoo xam da nga leen libéré def leen ay gor ñu leen daan not nga dimbali leen xettali leen waaye mel nga ne itam maanaam daal nañ lay bindal itam téeméeri tuyaaba faral la téeméeri ñaawteef defal la kaaraange goo xam ne seytaan du mën a agsi ci yow ci bis bi yëpp ba keroog jant di so xam nga kooku ba tey maanaam njariñ li sax taxul ma waaye lim bi fi 100 marra la wax téeméeri yoon moo tax lim ba tey kon am na kon zikr boo xam dañ koo taqyid dañ koo tënk ci ab lim loolu yonent bi moo ko jàngale sallallahu alayhi wa sallam ba tey zikr am na ñaare zikr yu ñuy wax zikru sirri wal jahri day am ñoo xam ne jàpp ne zikr moom li ci baax mooy nga di ko yalu am ñu ne nag mën nga ko wax ca kaw moo gën loolu xam nga sëñ bi ca Masaalikul Jinaan indi na wuute boobu wal xulfu fil israari wal ijraahi wal ijhaari bayna al masaayixil kiraami jaari dan la wax léegi ñenn ñi dañoo wax ne li gën mooy ngay yalu ndax yalu mooy tax nga mucc ci ngistal mooy taxit sa xel gën a mën a daje nga gën ko mën a tënk ci yàlla subhanahu wa taala dégg nga ñenn ñi ne kat bérél gi wax ko ci kaw moo gën yëkkati gi ndax boo ko defee keneen mën na cee dégg mën na koo dégg roy la ci bu ko defee da nga am ñaari tuyaaba mooy tuyaabay jëf gi ngay jëf ak kala ca roy ndax kala ca roy lam am lépp ci tuyaaba dañ la koy bindal yow dégg nga te itam beneen mbirit ñoom dañoo xam da cee ne mooy booy zikr ci kaw booy yëkkati tudd yàlla ci kaw maanaam sa cër yëpp dañ ciy ànd mooy nopp bi da koy dégg bët yi di ko dégg maanaam cër yi loxo yeeg yëpp dañuy ànd ci zikr boobu moo gën a mën a dajale yitte xam nga ndax boo nee cell fi ne sa xalaat yi mën a nekk ci leneen waaye bu fekkee da nga yëkkati sa xalaat du dem ci leneen ci li ngay wax rek lay yem léegi nag sëñ bi nag ca mujj ga mu wax ne maanaam atte bi ci li ci tane mooy boole ñaar yëpp niñ koy boolee mooy maanaam yow yaay xam sa bopp bu fekkee ne yow wóor na la ne fi ne tey boo yëkkatee ngisal mën na cee tàbbi ndax yëkkati ngisal da ci tàbbi xam nga fi ne léeg-léeg nga yëkkati gaa yi jàng xasee rek da nga koy gis bu gaa yi dee fertesu nii mu gën a mu kii waaye bu fekkee kenn fertesuwut mu dakkal maanaam njàng mi du ci sawar wala boog du jàpp ne jàng na waa ne waaye bu gaa yi dee fertesu ma ànd ci njàng mi wala ñu daanub jël nga daal di gën a nag waaw yow nga xam ne jàngu ngir yàlla xam nga yow gaa yi tax ngay jàng xam nga loolu nag lu naqare mucc la moo tax ngisal boobu lu naqare mucc la waaw am ñoo xam ne bu ñu yorati rajo sax duñ sonn ci njàng mi waaye bu fekkee rajo yaa ngi fi ñëpp dégg ñu nag neexantal njàng mi xam nga yëpp di am
moo tax sëñ bi wax ne in kaana xaa'ifan min ar-riyaa'i fa xaquhu al-israaru bil ixfaa'i bu fekkee wóor na la ngistal mën na ca tàbbi daal yow bul jàng ca kaw maanaam bu li ngay def ci tudd yàlla def ko nànk maanaam yàlla ko ndax fi ne nee na jëf ci moom nga ñoŋal ko bam ñoŋ dégg nga maanaam moo gën te loolu ci nëbb gi ak suufeel gi ak léegi ci nga ko mën a amee bu fekkee nag yow am nga dëgëru xol sa xol moom àgg na ci pas-pas boo xam ne ak sellte goo xam ne maanaam ngistal moom wóor la du ci tàbbi nee na boo it mën ngaa jàng ca kaw mën ngaa tudd yàlla ca kaw ndax benn nee na boo njariñ yee ñu ci wax mooy ñeneen keneen mën na laa déglu maanaam roy ci yow tudd yàlla gi te nee na loolu Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti yaakaar naa waaw Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti la wax ne wa huwa ixtiyaaru cheikhina al muxtaari yaakaar naa Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti nee na wax ne maanaam moo ki ne mi ngi ci junnatul murid dunal marid bu Cheikh Mouhamadul Khalifa moom Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti kon ñaar yooyu moom am na tudd yàlla mën naa nekk ci suuf tudd ko ci suuf maanaam wax yàlla ko wala nga wax ko ci kaw lu ci neen am ne tegtal itam lu ci neen am ne tegtal itam tegtal yi maanaam ci gàttal rek tegtal yi ci gàttal mooy maanaam tey xadis bi ma njëkkoon wax ana inda danni abdi bi wa ana maahu ida dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi xam nga loolu mooy zikru sirri mooy fekkee yow kese yaay tudd yàlla maanaam suñu borom nee na man it ma di la fàttali ko di la tudd man kese wa in dakarani fii mala in bu fekkee da nga ko tudd ci biir mbooloo xam nga loolu rek fi ne teg maanaam ñaari xeetu zikr yooyu yëpp mi ngi ci dégg nga teewul nag lu ci ne amaan na yeneen tegtal yu bari yu ci borom xam yi wax ci misaal zikr al jahri wax tudd yàlla ca kaw loolu mënees na koo dégg ci xadis bi Buxaari net li muy xadis Seydina Abdullah ibn Abbas bi wax ne maanaam buñ jamono yonente ba buñ masaa julli ba noppi dégg nga Seydina Abdullah ibn Abbas nee na man la ma koy xamee mooy damay dégg ñoom ñëpp ñuy tudd yàlla maanaam boo jubee jàkk yi da ngay gis kenn ku ne wax ñi naa subhanallah ñe kii maanaam tudd yàlla gi yëkkatiku moo xam ne julli nañ ba noppi dégg nga maanaam tudd yàlla ci kaw loolu fi ne ab tegtal la ci Seydina Abdullah ibn Zubayr itam daana wax ne yonente bi ci moom bu masaa julli ba noppi faw mu yëkkati kàddoom ca kaw ne laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billahi la ilaha illa allahu wala na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasanu la ilaha illa allahu mukhlisina lahu ad-din walaw kariha al-kafiruna hadis bi imam Muslim moo ko nettali mi nga kon zikru sirri ak zikrul jahri loolu nag bokkut ak zikrul munfarid ak zikru mahal jamaa fi ne loolu beneen mbir la moo xam ne xëy na dama koy tënk rek maanaam yow kese nga toog di tudd yàlla donte ca kaw nga koy def xam nga lee ñuy wax mooy nga yàllu tudd yàlla gi wala nga yëkkati ko nga xam ne bàyyiwuñ ci xel yaa ngi ci biir mbooloo mi wala yow kese toog loolu atte boobu la mooy li ma doon wax nii waaye zikru munfarid ak mahal jamaa mooy yow kese nga toog di tudd yàlla moo xam na nga koy yëkkati wala nga koy yàllu ak it nga ànd ak biir mbooloo mi nag di tudd comme te ci misaal ni ñuy jàng xasida def kuréel ànd ci biir kuréel bi ñaar yooyu itam lu ci ne borom xam yi indi nañ ay tegtalam lu ci ne sax na itam waaye am nay atte itam ndax léeg-léeg mbooloo mi mooy ëpp tuyaaba ne ni ma koy waxee léeg-léeg ci kuréel bi bu fekkee dañoo jàng tey ci misaal ab nóor daare ni te ñi ñaar fukk ak wala fanweeri nit xam nga kuréel yi day bari fanweeri nit fi ne jàppal ne jàng nañ fanweeri nóoru xam nga maanaam ndax fi ne tey kenn ku ne yaa ngi jàng xam nga loolu fi ne maanaam mbooloo mi léeg-léeg day ëpp day maanaam xol yi fi ne yëg-yëg yi day ci day gën a gaawee sax fi ne dangay gis ñëpp daal di yëg dégg nga ruuxaaniya waaw dangay gis fi ne maanaam ñi nga xam ne tax duñu am ay yëg-yëg fi ne tey buñ nuggee ci biir mbooloo mi léeg-léeg maanaam ñu am yëg-yëg ngir mbooloo mi dañuy wàllante xam nga xol day wàlle fi ne bu kenn daan woon ci mbooloo mi rek fi ne wala mu jooy nii rek fi ne te yow mën ngaa maanaam jooy mën na laa sori lool waaye boo gisoon kuy jooy rek mën ngaa jooy ne moom xam nga mën na laa wàll ay jooy mi ngoog moo tax loolu nag mbooloo mi moom loolu la léegi nag daje ngir tudd yàlla loolu lu sax la yonent bi moo wax ne ida marartum bi riyaadil jannati fartaaw qaalu wa ma riyaadul janna qaala xilaqu dikri mooy xilaq moom daa jeexale wax sax moom xilaq mooy cercle comme nii ko gars yi defee ci bu ñuy jànq si rek nga xam nañ def comme
ab daaira xilaq mooy kuréel xalqa dégg nga loolu am na yeneen tegtal yoo xam ne xëy na dama yaakaar ne du jar nu kii te mel na ne waxtu waa ngi dem bu dee zikr munfarid moom waxoon naa ne fa in dakarani fii nafsihi loolu moom leer na nañ dégg nga gis nga wa shaabun dakara allaha xaaliyan loolu yonent bi moo ko wax ci sabaatun yudilluhumullahu yawma la dilla illa dilluhu nee na wa shaabun dakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu maanaam koo xam ne daa wéet tudd yàlla fàttaliku yàlla loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa rajulun am na beneen riwaaya boo xam ne wa rajulun dakara allaha xaaliyan shaabun nashaa fi ibadatillahi waaye li tegtal mooy wa rajulun dakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu dégg nga léegi mel na ne waxtu yi moom dem na waaye nag ba tey fi mu ne mënoon na maa daaneel ci menn mbir moo am solo loo xam ne moom it wala loolu sax nu tàmbalee ko mooy waxtu zikr xam nga bu dee wirdi yi fi ne dafa am waxtu yi ñu ko baaxoo def mooy boo jëlee suba ak boo jëlee takkusaan gaa yi doy waar yi nga xam ne xamuñu tus ci li xew moom it da nga gis ñuy dingat lu mel noonu wutal gi ñu ko wutal waxtu te loolu yonent bi moo ko digle xam nga alxuraan moo ko digle xam nga bukratan ni ma ko waxee léegi waaye loolu dama ci bañ a taxaw bii di ñëw nu tàmbalee ci insha allahu taala ci awqaatu zikr moom it dafa am zikr yoo xam ne amul waxtu waaye am na yoo xam ne yonent bi moo ko wutal waxtu sallallahu alayhi wa sallam wala suñu borom ci alxuraan wutal ko waxtu yooyu yëpp nag moom dañ ci xame ne maanaam gaa yu baax yi ak awliyaaw yi ak borom tarixa yi ak nit yàlla yi amuñu lu ñuy def ci seen gis-gis yi bopp ñoom ñi gën a dëppoog sunu yonent bi mooy ñoom duñ def dara ci seen xalaati bopp seen xalaat sax dañ ko cee boolewut ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li sëñ bi daa wax laysat liyal yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani waaw ñoom seen lépp dañ koy jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci lépp ndax topp sunu yonent bi mooy maye dégg nga maanaam fii sunnatin lu ma wax bari istaqim fii sunnatin noonu mu koy wax aqsita waaw dégg nga kon bii di ñëw ñu àggale ci zikr kon dégg nañ ci ne zikr moom sëñ bi lu am solo la ñëwaguma sax fi ne lii may wax nii duggaguma ci ngëneel zikr de ngëneel zikr moom dinaa ko jagleel ab pàcc waaye yeneen atte yu sew sewaan yoo xam ne laale naag zikr indi tegtal yi incha allahu taala bii di ñëw saa fekkee am na laaj nu motale ko bii di ñëw incha allahu taala nu motale bismillah waaw azkaari sabaaxi wal masaa yi loolu moom saa yoo ko defee suba gi rek baax na wirdul maaxoos nag xam nga waxtoom yaatu na fi ne mën nga ko jiital sax njëkk suba njëkk ngay julli suba azkaari sabaax nag moom ginnaaw suba la doon ginnaaw julli suba moom lay doon ginnaaw julli suba nag loolu nag bu la neexee nga jiital ko itam ci maaxoos moom bu la neexee nga jiital ko waaye loolu bu la neex nga jiital ko waaw bu la neex nga jiital ko waaye bëriwut xam nga askar yi nga xam ne moom am na nag yu bari yuñ ci nettali yoo xam ne yu ci bari maaxoos mën na ko wutu xam nga loolu la ci am ne yu bari yi ñu nettali ci askar sabaax wal masa mën naa tabbi ci maaxoos wala nga fekk ko ci biir maaxoos dégg nga wala boog maaxoos wutu ko a'uuzu bi kalimaatillahi taammaati min sharri maa xalaq ak yeneen waaw subhanallah waaye yooyu moom da nga ko war a jiital moom yooyu moom boo jullee rek da nga ko ci teg moo ci gën mag ñi boog noonu lañ ko baaxoo defee yooyu moom boo jullee rek da nga ko ci teg loolu am na waaw loolu de am na lu ñu wax ne noonu la ko sëñ bi daa jàngalee maanaam waaye maanaam moom li ci ëpp solo yaakaar naa xam nga yonent bi daa wax ne nga defe ko say baaraam xaw fi ne loolu moom fi ne jëru sax nga ko def ci kurus ndax yonent bi da cee tudd ay baaraam xam nga moo tax defe ko ci baaraam moo gën baaraam yi waaw boo gisee xam nga yu ñuul yi xam nga ñett la fi ne boo ne subhanallah boo ko defee ci benn bi subhanallah am nga ñeent xam nga fi ne boo demee ba accéléré da nga am fanweer boo defee ñett rek mooy fanweer ñett maanaam loolu nag wóoruma ne noonu la ko yonent bi daa defee waaye ci baaraam la ko daa defee lii moom mag ñi ñoo koy defee nii xaw ma nag fu ñu ko jëlee waaye yonent bi moom ci baaraam la ko daa defee la ko daa defee moom
waaye lii moom maanaam yu ñuul yi ci sa rëddi baaraam yi moom boo xoolee moom yëpp fukk ak juróom la xam nga juróomi baaraam yi boo ko boolee léegi nag loolu bu fekkee da ngaa def par ñaar fi def nga fanweer ak ñett léegi nga daal di am loolu moom boo julee rek teg ko ci moo gën am na nag yéene am na lu ma ci net li loo xam ne moo nga xam ne loolu sax gis naa ci mbindum sëñ Mahmoudan Koso waaw loolu dama xamut waaw gis naa ci mbindum sëñ Mahmoudan Koso dama xamut fu ma ko dencate fekkee am na keneen ko am laaj ma waraale sëñ bi nas bi loolu yaakaar naa danaa koy nett lu bare bare lu xam foo ko teg gis naa ci mbind waaw kay waaw mooy la yow de sëñ bi lii yow li ma lay waral gis nga am nga ko nag waaw mi ngoog yéene noonu lañ ci yéene lii mbindum sëñ Mahmoudan ko sax gis naa ci mbindum sëñ Mahmoudan nag am na ko ko ci yónnee mi ngoog loolu lañ wax ne sëñ bi maanaam yàgg naa ko dégg waaye bi ma ci gisee mbindum sëñ Mahmoudan daa xam ne nag kon sax na moom ne sëñ bi moo ko wax mi ngoog loolu rek laal doon xoolal mi ngoog waaw man ni ma ko déggee woon mooy subhanallah da nga ci yéene ne sama borom fas yéene na ma dàq lépp loo xam ni xol faboon na ko jëme ci yow ci matadi te mu dàqu na faw te du sax dàqu na njëkkug mbindeef dàqu na teewug mbindeef dàqu na fàddug mbindeef dàqu na démb dàqu na tey dàqu na ëllëg nee na loolu ngay yéene doog a wax nag ne subhanallah ba mu fanweer ak ñett nee na alhamdulilah ji boo ci accès da ngay wax ne saa borom fas na maa yéene sax lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ci yow ci mat te mu sax na faw te du dàqu sax na njëkkug mbindeef sax na teewug mbindeef sax na fàddug mbindeef sax na démb sax na tey sax na ëllëg doo ko wax nee na alhamdulilah ba mu fanweer ak ñett du noonu la ko bindee yaa ngi xool ñetteel bi mooy allahu akbar nee na nga ne
daal di ne loolu lépp taxul ma jox ko li yelloog moom ndax ëpp na ko fopp te mës la dañ di ko ëpp na ko njëkkug mbindeef ëpp na ko teewug mbindeef ëpp na ko fàddug mbindeef ëpp na ko démb ëpp na ko tey ëpp na ko ëllëg nee na doo ko wax allahu akbar faneen ak ñett nee na doo ca teg laa ilaha illallah nag boo ci accès moom nga dal ne li yelloog moom ci lu mbindeef mën a tudd mooy baatub laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir doo ko wax nag laa ilaha illallah ci loolu moom nee na sëñ bi ci moom moo ko wax ne léegi loolu nag waaw mënu si Mahmoudan moom am na gis naa ko ci dinaa la ko fàggul bu soobee yàlla Mbakke gis naa ci mënum sëñ Mahmoudan Maam Mor Diané mi moo ma ko yónnee Maam Mor Diané bu xam nga ko Maam Mor Diané waaw moom ko jëlee nag waaye moom ko mënum sëñ Mahmoudan moom mi ngoog bismillah waaw kashfu ak basira maanaam basira mooy gisub xol basar xam nga mooy gisub bët basira mooy gisub xol dégg nga kashfu nag jotuwut ak loolu dara kashfu moom mooy ñu wuññil la loo xam ne lu nëbb la mën naa doon ci distance maanaam ñu dindi distance bi fii ak ndakaaru nga séen ndakaaru masalan ak lu fay xaw wala ñu def ko ci jamono maanaam diggante xam nga fii ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fi jógee léegi ñaataat la maanaam 1400 nangam la ñu wax 1400 yu maanaam jamono jooju yëpp nag ñu dindi ko nga janloog jamono yonent ba loolu mooy kasfu moom mooy ñu dindi distance wala maanaam ñu muril la dara daal lu muuru lu war ko waaye nag kasfu nag xoloo ko gis xam nga basiira mooy gis loolu léegi nag xol bi léeg-léeg day lëkkaloog gisu bët ba nga jàpp ne ci bët nga gis waaye fekk xol baay gis ndax xol ruux xam nga moo mën a gis lu sori moo mën a teewandoo itam ci jamono yëpp moo mën a teewandoo ci bërëb yëpp itam maanaam dañuy lëkkale ruux gi ak gisu bët bi maanaam basiira bi moo koy gis mi ngoog xiyaamu leele moom sulus bu mujj bi moo ci gën sulus bu mujj bi mooy fi ñuy wax njël bu jotee rek sulus bu mujj bi waxtu mi war a ki mooy maanaam waxtu bi mu tàmbali loolu léegi application dañ ko def sax sulus bu mujj bi maanaam buñ xaajee guddi gi ñetti xaaj sulus bu mujj ba ñaari waxtu daal daanaka njëkk ñuy julli foofu moom la xiyaam maanaam nelaw ba jug moo gën ci xiyaamu leeli xam nga daa am ñoo xam ne buñ tëddee duñ jug xam nga moo tax duñ bëgg a tëdd waaye bi ne maanaam tëdd ba jugaat nag moom la noonu la yonte bi daa def yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moom dadaa tëdd tuuti maanaam bu julleegee day naafi la tuuti tëdd moom dadaa teel a tëdd bu tëddee nag diggu guddi gi surus bi ci digg bi dana ci jug julli ba la ko soob mu tëddaat bu demee ba ci mujj ga nag mu doog a jugaat bu ñëwee ba ñuy waaji nodd fi ne mu doog a jugaat bu jugee nag julli ay julleem ba tëj nag buñ noddee itam dana tëdd as tuut dallu waaye du nelaw day tëdd fi muy jullee rek lay tëdd tuuti doog a nag dem julli ji sallallahu alayhi wa sallam tahajjud waaw loolu la ñu tuddee salaat tahajjud boobu mooy guddi gi saa yoo jógee ci guddi gi rek dugg na ci tahajjud bu weesoo maanaam guddi gi bu xaajee rek fi ne dugg na ci tahajjud xiyaam nag moom comme naafile gi yi ñu def ci koor gi sax fukki rakkaay ak ñett yi ñuy def ci maaxoos bi yooyu yëpp fi ne tey dugg na ci maanaam bu fekkee loolu rek nga def sax def nga xiyaam waaye li ci gën nag mooy mujj guddi gi moom moo ci gën xiyaam nag moom baax na ci murit yàlla nga yàlla def tawfeexal mi nga kon ne xanaa ma des na def ñaan bu beneen yoon insha allahu taala aoudu billahi min ashaytani rajim